kakatari haju samme ingan kungurgi mubore umi mbubo askadi nafadu gudarare umi nafadu gudarare askadi sen pos abitim reyonen finekal kakane nyopa nyolam kadin konongu din konongu din konongu nanya notange lorangele din konongu din konongu din konongu pande wanya pande yai kumeno Banyan, Momo Soufel, Tade Jerry Yakom, Tekla Hombi, Sidokali Nureumi, Warna, Tamanangore, Fatka, Tete Moina, Tokai, the good Askadu Senegal, Yai Demo, Yai Berkademo, Yai Tay, Yai Allah, Nenu Halayonu Allah, Tengati, Nenu Halayonu Allah. Abat toute forme d'exploitation et d'oppression. Askadu Senegal dit nous courons nous mom Allah ñoo ko mom momat ko jereñeuf jereñeuf père jo contant nañu manilen baye li da koy téré amu fi kaddu mbokki Senegal na ngeel moytu nit ñi ñaman nga liggey ba regreté ba ngay liggey ngir af toxi juula yaangi doxan jaboru jaamu yangi sat yangi randal yangi biral yangi sif nga dem beureugate wu course bu guddi bu ñu tol ko pati bi xëccu minbar ak sëriñ yi war nañ ko bañ dañ koy bañ lol dañ koy bañ minbar dafa am borom minbar dafa am borom ka bu ko def toxir du na bi ngay liggey ta place nekul ci minbar alors ma ngi yegal ma ngi yegal mangi yegal ni baye ni da koy tere yoyu yoyu baye ni ni te mangi len di yegal ni man dina len da jambar lok ñom barke muhammadu rasulullah ci gorega papa mangi len di yegal ni mangi len di baye len ma wax sama xol dafa tang fakk ma wax demane ku rak ragal yalla do profito ñu organiser di ubi negu yalla nga fay fecc taxuran difa fecc dagay jay ali sey negu di fa fecc ali wango le di wango wangad di fa fecc arma sam ak yoyu koku la nga yalla du ko def nañu moytu sen suñu rew nañu moytu il ne faut pas abattre l'obscurantisme du ñu nangu ñu ta Pascal Pascal du Sénégal di naxal xelam du ko mën tabay du ko nangu ma ngi yegal préfet Dakar di yegal préfet Pikine di yegal préfet Tinguette waye surtout préfet ou Guédé Waye ma ngi yëgal préfet Guédé Waye ni tay tayal bu ñu gënné ni dañuy nakal xalwa sen bi ñun di lañu jakar lok ñom di lañu jambar lok ñom te billahi wallahi wa tallahi bas bu ñu jakar jambar lok ñom lepp lu toy te xassaw ci ñom la joggé no lank ño bañ la wax no lank do lank ño bañ do lank do tay ko mangul li dess bañu ko dir inshallah dan la jaaxal dana la metti ndax ñun dañoo nekk période boo xam ne jamono yi sedd buñ ci tolloo wantiloo yi day fay kilim yi fay kon jamono jooju fakkiir yi dafa war a wàcc waaye ñu dem ba jamono yi sedd wantiloo yi fay kilim yi fay ñu ne fakkiir yi day yéeg loolu xel mënu koy nangu ñaareel ba imaam yi nekk ci jàkk yi di jiite mbooloo yi jàkk boo dem fe sedd bi ñëw wantiloo yi du daw te am na ci jàkk yoo xam ne am nañ ay morgue yoo xam dañ cay denc ay nit ñu génn àdduna kon da ngeen taal kilim bi kon jàpp leen ne bu ngeen yokkee courant bi jàkk yi dinañ ko yëg te jàkk yi am na ci yoo xam ne morgue moo fa ne nit ñu faatu lañ fay denc bàyyi leen kay courant bi ngeen di yokk ñu nit ku faatu ñu tëdd taalal ko kilim ngeen yokk courant bi kenn ku ne da nga faatu da nga tëdd courant bi daal li ñu ñaan mooy ñu wàññi ko ndax yokk gi daal nekk na loo xam ne lu métti la ci askan wi te arrangé wul kenn ñaareel bi maa ngi laaj question boo xam ne musuma dégg ku ma ci tonn dégg naa ne dañoo soxla fukki milliards ak benn waaw man li may laaj mooy ñun ñuy fay courant weer wu nekk lan la sénégalais di récupéré ci nit ñi fay courant ci fakkiir ñaata la nañ ñu ko wax ñu dégg ñu def calcul mi ñu xool ba xam est ce que ñun ñu ngi def suñ participation wala defuñu ko kon daal ñu ngi ñaan bu fekkee ne kilifa ak réew mi ak ñi topp ci moom ñi ñuy dégg courant bi nañ ko wàññi nañ ko wàññi waaye buñ ko yokk nañ ko wàññi buñ ko yokk loolu lañ leen di ñaan
C'est ce qui est le plus important. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils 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 ont été en train de se faire. Xalé yi jang dañu wara tal ay lamp kon bu courant coupé xalé yi duñ jang ñi jang alcorane dañu wara tal lamp bu courant coupé daara yi duñ jang bu fakki séré dana metti ci daara yi dana metti ci jakké yi dana metti ci école yi dana metti ci ñepp kon courant bi na wañé ko dañ leen di ñaan loolu askan bi bëgg te loolu lañu sakk ci ñoom nañ ko defal courant bi ak ndox bi nañ ko wañé waye yokku ci fermeture jamono yi sét metti na ndax jamono yi sedd ci lañ daan noppalu ci la fakk yi wañu ko ñi ngi leen di ñaan bu ñu yok courant bi ko lool moy sama téway tay sama yëg yëg ak askan yëpp ko ligéndi ci bitxem té so la salaire député mom député rek la fonko fi mu nek député amuñu fi ben ndjeri légui né wañi salaire député wañi sen auto yi ak militaire assassiné di jox